si li nga xamante ne mooy candidature bi ñuy wax ne dañ dakaa annoncé maa ngi si gëm na dëgg la sax c'est confirmé parce que seetaan na vidéo bi léegi mu naan on fera face du ñu yëngu Sénégal te ka yàq Sénégal bu mu yàqu dal tey Sénégal bi mu yàqoo du tey Sénégal yàqu na bay yàgg Sénégal xam naa kañ la yàqu bi ñoo protéger ay sàcca la protéger kaa xamante ne dañ ko jàpp flagrant délit faux billet blanchissement d'argent mu leer nañ ñu bàyyi ko jàpp ab violeur ñu condamné ko tëj ko ñu bàyyi ko foofu la Sénégal yàqoo bi justice bi deewee la Sénégal yàqu loolu kañ jarul ñu ni ko wax sax waaw jarul nga ñu ko wax de te li des nag li des gis ngeen crime au Sénégal bi enquête bi war a tàmbali suba fële sa France ak Juan ne la leer na ne de moom doo leen su mucc moom xaw ma nag ba fekkee ne looloo tax nga la profité la nga la daxaala posé candidat moom bala wax nag naan on va gagner élection 2024 man daal sama Allahu akbar lay nan la ma ko mën a waxatee waaye sax man daa la bëgg a wax sax doo xam li ngaa wax lan la yow doo bokk 2024 man li ma gënoon sax moo la nga bokk te mu sell mi moom kenn da ko tere bokk billaahi 11h ñu takkal ko yow 11h pile midi résultat yi commencé wadda wallaahi azim xaw ma nag kan moo la gëmloo ne la élection présidentielle yi 2024 dinaa bokk bala gagné ba naan damaa gagné man naa kaa wax man nañ kaa wax nag si gémmañ man naa ne man je suis candidat loolu moom libre naa si waaye nag bokk bala gagné loolu beneen affaire la incha allah ñun le peuple est souverain nous sommes le peuple du Sénégal te incha allah dinañ continuer di nekk peuple du Sénégal malheureusement yow doo continuer di nekk président de la République du Sénégal li si kanam rëwul gët la ma ko yàggee wax li si kanam rëwul gët incha allah waaw.